bërëbu soxna Aminta Gànnaar Mbàkke bi bintu Cheikhul Khadim moo nekk nii ñu doon dindi bunt bi nga xamante ni mooy bunt bi fi baaxoon nekk muy buntu seng bi maanaam def ci bunt boo xamante ni bunt bu mucc ayib lay doon aluminium maanaam ci am taxaw mbokki taalibe yi kon nag ñu ngi sant suñu borom bu baax rek te wax ni fenêtre yi tamit ñëw na kon nañ ko monter incha allah moom it aluminium la waaye dañuy finir liggéey bi fii ku ne xam na ne doomi Serigne Touba jombante naag bërëbam di am ay seng waaye nag kon bu fa nekkee rek négandiku la kon nag ñu ngi nii am tawféexu ànd ak mbokki taalibe yi ci soppi gi ñu soppi maanaam li nga xamante ni moo fi nekkoon ci maanaam ay liggéey yu xaw a yàgg lool te maanaam bëgg nag mu soppeeku méngoog bërëb boo xam ne doom suñ caa dafaa nekk yàlla suñu boobu gën defal tawfeex ñu yeggaleeg jàmm ci biir ak ci bitti lépp rek ba sumb yeneen liggéey rek yeggale ko parce que borom Tuubaa njaareem di sant ñëpp nag ñi nga xamante ni bi ñu wootee liggéey ba léegi nag ñu ngi ci ànd ak ñun di ci def seen alal di ci def seen ñaq di ci def seen jot di ci def seen xalaat di ci bég ak maanaam lépp loo xamante ni daanaka war na ci rek mbokki taalibe bi àndandoo ci di fi ñëw di béggee liggéey bi lool di ko béggee nag waaw loolu nag day wane ni bëgg giñ bëgg seen Tuubaa ak njabootam gi rek mooy firndewu ci seen jëf yooyu ak seen yëngu yooyu yàlla na ko yàgg fekke yàgg koo tal yàgg koo mën te lépp di tënku ci ndigal rek incha allah rabbi ba fuñ toll di ci jariñu ndax ku ne xam na ni niñ ko waxee ndigal rek mooy jariñ waaw ndigal rek mooy li nga xamante ni mooy mën a tax nit ki gën a mën a gaaw jariñu kon nag ñu ngi fii ci bërëbu soxna Faatija Mbàkke bi bërëbu soxna Aysatu Gaawaan bërëbu soxna Mbeen Ngaabu ak bërëbu soxna Aminta Gànnaar bi nekk nii ci biir jumaay Tuubaa yi maanaam ñu amoon yéene nag yeesalaat ko gis ngeen ko nii ci liggéeyu yeesalaat bi ñu nekkoon muy biir beeg biti bi karo yi lépp noonu la mel biir bërëb bi tamit ñu yeesalaat ko ba macha allah yegg na biti bee ci des ak bunt yi ak fenêtre yi monté nañ bunt bi mu des fenêtre yi incha allah bëgg nañ ko yeggale ci màggal suñ fàllu gii ñu nekk incha allah ba lépp mat incha allah yàlla na ci moom gën a defal tawfeex ba lépp lu ñuy def rek dëppoo ni gënal sëriñ bi te ñu am ci ngërëmam barke borom tax xasee di sant ñëpp di gërëm ñëw di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf